dafa tolloog ni ku nekk ni nga toll noonu la sa kàddu di toll waaye sunu borom mi ñu bind bu waxe woon kàddoom ci ni mu toll kon du ñu jariñu alquran moo tax mu wàcce ko rekk ci sunu niveau ndax ñu mën cee dégg dara moo tax bu ñu waxee baatu firi alquran daf lay xaw jaaxal ndax nan leen nit di firee alquran parce que alquran newu fi texte alquran moo fi nekk lu mat a xàmmee la alquran ma nga ca kaw yàlla ca jukki li tolloog ñun ñu interpréteel ñu ko jox ñu ko ala lisaani arabiyyin mubin moo tax jullit moo soxla jàng alquran ba mu jàngale ko mais alquran ci boppam soxlawul ku ko jàng li mu soxla mooy ku mu mën a àndal ba wane màggaayu yàlla moo tax bu ñu tuddee baatu firi dafa am ñuy jaaxle ndax waxu yàlla la ñu bëgg firi te waxuma sunu boroom waaye doomu aadama yi xas faatu jóge àdduna te nekk barzax bu ñuy wax ak yow fokk ñu soxla ku leen traduiral la ñuy wax ndax yow mi nekk fii mu bañ la gaañu moo tax bis bu nekk nga dégg ku leen ni gént naa gis diw fekk diw nekkatu fi ma nga barzax mu wax ma nàngam wax ma nàngam wax ma nàngam et pourtant langage ba mu waxee du génn foofu waaye gan ñi ñuy am ñun fii te dégguñu wolof nu ñuy def ba ñu jariñoo waxtaan wi mooy interprète yi ok ni mu amee ay cabine d'interprète nii noonu la ko amee barzax mais li lay jaaxal mooy lu tax duñu wax ak yow mukk fekk nelawoo moo tax yow yaay yeewu tudd baatu firi gént waaye fekk na gént gu jóge barzax ni ñuy ta'wila alquran lañ koy ta'wila hada ta'wilu ruyaaya qad ja'alahu rabbi haqqan الرؤيا
nekk le virtuel qad jaalahu rabbi haqqan nekk le réel mais diggante virtuel bi ak réel bi lan moo fiy dox ci inni rek raaytu ahada achara kawkaban walchamsa walqamara raaytuhum li sajidin muy ruya ñu wan ko ci bu virtuel mu nekk fiction mais laata réalité bi di ñëw la réel di ñëw lan ak lan moo fi jaar loolu moo tax alquran buñ ne lugatul arab ni lugatul quran da ngay teey parce que lugatul arab li mu amee mooy dalail maanawiya te bu dee lugatul quran li mu amee mooy dalail sharciya waaw moo tax li mbokk mi laaj biig Cheikh Tidiane ci xaraf yi ngay fekk ci alquran te firikat yi naan leen allahu aalamu bi muraadi te moom mu ni yàlla bindu ko pour ñu bañ ko xam waaye du ko jóg rekk xam lan la parce que li ñoo tudde alxuruful muqattaa mooy lettre abrégée yooyu alif lam mim wala xii mim wala qaaf wala nuun wala kaaf haa yaa ayn saad dafa bokk ci alxurufu rasmiya bokkul ci alxurufu lafdiya ay xuruf lafdiya la ñuy wutal ay ibaaraat moo xam ibaaraat mutlaqa lay doon wala ibaaraat muqayyada mais bu fekkee ne alxuruf arrasmiya la yàlla dafay wax ni buñ ko wutal ibaara parce que ibaara day yàq sens bi c'est de la haute science waaw dañ koy codé moo tax toujours ngay gis ni dafay am yu nga xam ni base de données bi c'est pédagogique mais am ci yu nga xam ni base de données bi c'est mystique waaw waaw ok si Malick na nga def jërëjëf barakallahu ok isan leen toppatoo ko ok isan ah suñu bàjjenu bopp sonu mul xëyri ah moo ñëwaan ak njaboot ci boppam yépp tabarkalla pour teewe waxtaan bi ah muy ndaaleel ma cadeau bu rëy mu di photo Serigne Babacar Sy ah nag tabarkalla rëy na ci ñun ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole yiw yépp donc kon xuruuf rasmiya yi
xam nga moo tax alquran doy waar ndax dafa am une partie comme li ma wax ci yi nga xam ni base de données bi bu mystique la waaw ñu teg ko rek te ñu déglu waaw base de données bi waaw lay ndeysaan waaw mu ngi si tànt bi sax de wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ah ñoom ñëpp a ngi fi wallaay ndeysaan xam nga li ma leen wax ni def ci am yu nga xam ni base de données bi da ngay def Mansour dafa pédagogique moo dellu ci ulumul ibarat mais ulumul ibarat dafa am al ibarat al mutlaqa am al ibarat al mutaqayyada al ibarat al mutlaqa ci al quran may nañ la nga traduire ko sax ci beneen langue bu dul bu arab waaye bu fekkee ni dafa bokk ci al ibarat al muqayyada c'est codé waxuma la beneen langue waaye bu arab sax teeyal waaw ndax du ko jóg rek xam lan la mais bis bu nekk yaa ngi koy jàng bismillahi baabuna tabaraka xiitaanuna yaasin saqfuna kaaf haa yaa ayn faat kifayatuna xiimiin ayn sin qaaf ximayatuna li ngay wax anamu et pourtant mu ngi fi jàngal rekk te dem bul chercher sax à comprendre parce que loolu dencu jaamur la yàlla moo bëggoon ñi du wan ñi wujjeeg yonent bi ndax li ñu jàng ci shi'r mu bëgg leen wan rekk ni wa ma utiitum min al ilmi illa qalila fekk ni yow aaya bi ngay jàng mais fekk domaine la al ilmu al qalil fi al quran mooy ilmu al maani bu fekkee ni nag ulumul mafahim la wala al fuhum moom du nekk al ilm al qalil mais ñu ngi koy tudde al xayr al kathir yu'ti al xikmata man yasha wa man yu'ta al xikma faqad utiya xayran kathira kon ñaar yooyu rek moo fi ne al ilmu al qalil ak al xayru al kathir yonent bi nag mooy conservateur bi moo nekk alxaait bi markazi alfuhumi walmaani moo nekk miroir identitoire bi ci loxoom la ñu def processus de sélection bi moo ko amee waaw waaw looloo tax li Busiri wax ci Burdu wax ni gis nga tomb ak maska ni ci ràññetlee xaraf yi
noonu la yonent bi ci markazul fuhumi wal maani ci lañ ko mayee mu man di classer yonent yi kenn par kenn parce que xaraf bu amul tomb amul masque kenn du ko mën identifier yonent yi itam seen tomb ak seen masque ci ulum yi ak ci xikam yi yonent bee ko yor wa waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtati alilmi aw min shaklati alxikami waaw ku la ñàkk nga la ëpp reer waaw